Assalamualaikum warahmatullah. Kon ñu ñëwaatee yéen rek ci benn leeral bu am solo tey jégalu bu baax nag ci gëj gee def vidéo xëy na ne dafa am ci yu nekkoon rek loolu moo taxoon mais fas yéene ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo yu am solo. xam naa vidéo tey bii sax dina xaw a kii waaye ñu ngi koy tuub wér léegi li ñu doon expliqué mooy bu fekkee ne dañ la envoyé benn message moo xam rawatina lu ci mel ni clavier nga bëgg ko envoyé keneen te bëggoo ko transféré parce que bu fekkee da ko transféré moom bu ko gisee dina xam ne da ko transféré mais bu la neexee mën nga ko am def noo xam ne day yaakaar ne da ko transféré te fekk da ko yaa ko bind te fekk bindoo ko. léegi loolu ni ñu koy def mooy da koy copier coller rek par exemple ma ñëw fii bés dem sur trois tombe yi dem copier léegi kan laa ko bëgg envoyé damay génn par exemple kii laa ko bëgg envoyé ma def nii dem fi mu war a bindee fii affaire bi nekk ñoo ngi bàyyi xel bu baax mooy fii affaire bi nekk fi nga war a bindee nii ci koñ bi moom laay cliquer téye moo indil ma lii nii coller moo coller envoyé instant bi fayee moom bu ko gisee ne yaakaar ne man maa ko bind te fekk binduma ko dama ko copier coller